asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu ñëw sànnante ay kàddu ci benn vidéo boo xam ne bii dañu ñu ko yónnee. di sant nag ñi nga xam ni ñoom ñoo partagé ak ñun ay vidéo fu ñu toll wala ay audio, ndax nag am na loo xam ne mii mënuñu koo xam tëb rek xam ko. dafay nekk ci biir réseaux sociaux yi wala mu am feneen fu mu jóge ñu jàpp ne xëy na am nañu luñ ca mën a xam wala luñ ca mën a wax ñu partagé kook ñun. bu ñu ko xoolee ba xam ne jar naa wax daal moom amatuñu mucc ci noppi ca déedéet. mu am vidéo boo xam ne bii maa ngi koy soog a gis léegi, xëy na am nay fan, kon li ko sabab mooy mënuma xam lépp, neewuma fépp. biñ ko partagé laa ko gis ba dem sax gëstuwaat ko ci biir internet. gis naa sax ajooju ñuy wax Tange joxar bi ci ay baaraam ay nit, muy benn inauguration boo xam ne USAID ñoo ko doon inauguré seen bureau, seen daluwaay. dagg fa drapeau boo xam ne bii nuroo na ak drapeau bi ñuy waxee ne mooy drapeau yu góor jigéen. man nag sama wàll man li ma doon wax rek ci suba wala démb, waxal duma tax a wax, bul waxit duma tax a noppi. man kenn fayuma pour ma wax, kenn neexaluma pour ma wax, kenn commandé wu ma pour ma wax, kenn mënuma wax loo it lu ma gëmul ak lu ma sentirul. li ma tënk nag xamuleen ko ñenn ñiy wax, man li ma tënk moo sut fuuf li ngeen di xalaat. benn exemple dong laa ciy joxe bu tuuti parmi 1000. ay doom laa jur yoo xam ni dootuñu ay gune, ay mukallaf lañu, fa lillahi alhamdu wa shukru. di samay nawle yoo xam ni yi ëppatuma leen xel, dàquma leen a xalaat. waxuma man ma changé discours de, waxuma loolu. su ma changé de ton rek ñoom xam nañ ko. kon damay daldi xat ci biir kër gi nga xam ni ci lay xëy di yendoog ñoom, di rombanteeg ñoom. kon yooyu doom ban référence lay doonati ci ñoom? rus naa loolu, jomb naa loolu. waxaguma la nag yeneeni raison yu tax samay mbir moom foofu laa koy tëral. kon loolu rek précision la woon. di sant bu baax ñi nga xam ne ñii ñooy partagé ak man, di ma xamal loo xam ne lii mënoon naa koo bañ a xam. bu ma ko xamee dinaa ci wax la ma ci war a wax. kon waa USAID ñëw di inauguré, dagg seenub drapeau. ñu gis drapeau bi mu nuroog drapeau LGBT. ñi nga xam ne ñoo fi doon joxar bi baaraam, ñeneen ñu fi takk soloon ay t-shirt ak i saak ak yeneen yu ni mel, kenn nattablewul t-shirt bi nga xam ni moom la Wally Seck soloon ni moom wax dëgg yàlla couleuru LGBT la. kenn nattablew ko. la tax mu sol kook, nañ ko sololeeg, xam na kook, xamu kook, loolu nag fa la wax jëne. moom xawma ko woon du ko ci génnee, kon du ci génnee keneen ku dul moom. te am na ay antécédent, am na lu jiitu muy sol t-shirt boobu. yeneen xewoon na yoo xam ni kenn xamul yu mu doon. kon nag drapeau LGBT li tax ma ciy wax mooy Ababacar Mboup moo partagé ci page Facebook am wax ne lañu dagg ca Kaolack du moom. ci biir page bi sax wolof la ko bind, wolofal boo xam ne bi codifié. ñu bare mën nañoo bañ a liir wolofal booba.
mu wax ne kuttu loo gis mu kuttumbalu du loo gis mu kuttumbalu rek muy mbiskit lu ron rek di mbiskit waaye lu bari ay couleur nag moom ñaaw ci xel ndax Ababacar dégg naa ko mu méngale drapeau àddina yi couleur yi ak drapeau LGBT ba wax ne du moom drapeau LGBT bokkul ak drapeau Sénégal wala Guinée wala Gambie wala Australie wala France wala États-Unis wala du dem di jeex ku ko bëggit da ngay dem ci biir internet su la neexee boo tàppee woon drapeau rek àddina drapeau du monde dañ lay tegal xeeti drapeau yi nga xam ni ñoo am ci àddina yépp du ñu bàyyi benn soo doon wàññi ci biir drapeau yooyu doo ci am juróom yu am juróomi couleur yu bokk li may wax déglu leen ko bu baax nii nga amee Sénégal vert jaune rouge France bleu blanc rouge beneen noonu boo doon wàññi réew mu ci am ñeenti couleur yu bokk waxuma la ak juróomi couleur yu bokk waxuma la ak juróom benn couleur yu bokk soo ko doon wàññi doo génnee ñaar wala soo nee ñaar doone ñett kon loola ku ko méngale ak couleuru LGBT yaa ngi jaxase xelu nit ñi couleuru LGBT juróom benn couleur la yoo xam ne yii dafay bi ci gën a violet bi daanaka néew na foo seen drapeau bu am couleur bi ñuy wax violet kon loolu Ababacar wax dafay lëndam xel nit ndax du moom te muy nuroog moom ba ñépp mën ko joxoñ baaraam kon la daloon xulool ba ñu rey ko jàppe ko jaan moo dal drapeau bii ñuy dagg naan USAID la kon taxaw di ko jéem a défendre doo lay ndax nag boo taxawee ne ni ñuy toftaloo moom kay bu juróom benn couleur yi génnee toftaloo ga du man maa koy xam ak ku mel na man nga xam ni suñu xam-xam dafa limité boo ko gisee rek automatiquement lim lay jox mooy couleuru LGBT ndax yow xëy na yaa dem sa gëstu àgg ba ci xam ne toftaloo ga am naw yoon waaye dama ne ki nga xam ne kii moom LGBT lay dégg ay couleur su gisee juróom benn couleur yu toftaloo xelam dootul dem ci lu dul lii LGBT la kon propagande boobu bu sew la su dee loolu dong la nag kon nga xam ne couleur ya toftaloo ga da cee am solo kon kay bu ñu waxati waxi couleur nañu bàyyi noonu kon couleur bu ñu gisati ñu jàpp ne couleur rek la du lenn lu dul loolu lii ma yor nii kaamilu alquran la bu ñu mool bu mucc ayib am nañu ko fi coowoon daarul xujjatul bayda moo ko mool mu mool ko ay mool yoo xam ni nii mu bindoo ku mu neex gis ci ay couleuru LGBT am na ba tey soo demoon ci marché bi léegi ci nga xam ne mooy mool ay xasida dana la booleel ñett wala ñeent wala juróomi xasida yoo xam ne seeni kayit nu roowul su leen toftalee mën naa jur nga xool couleur yoo xam ne dañuy wuute ndax bu jaune nga ca bu verte nga ca bu verte nga kon loola mën naa bañ a doon loolu waaye loolu ku ko mën a éviter ba nga xamee ne tàmbali nañoo joxar bi ay couleur yu indi loolu ñuy wax arc-en-ciel la gën mooy moytu ko ànd ak nag nga xam ne yow doomu aadama bi ki nga xam ne moo ko doon def te jublu ca loola moom kooku moom amul benn baaraam buñ ko ci mën a joxañ waaye dafa jaram moytu ci jamono ji ñu toll ak guddi yi ñu toll nga xam ni boo boolee juróom couleur rek ñu ne juróom couleuru kofin kon loolu layyil ko du yomb ñu bàyyi nag waxu couleur ñu ñëw ci dëkk bi réseaux sociaux yi boo ci duggee li may wax nag xewul bitim réew xewul Gàmbi gii nga xam ne moo gën a sori Sénégal gii laa wax ne fi la xewe wala Ndakaaru gii amul benn dëkk ci Sénégal daanaka boo xam ne gisee su fa
koo xam ni kii mi ngi toog jàkkaarloog caméraam wala téléphone am di wallax ndiitu di wax ak a def façon yoo xam ni mbiri góor jigéen dëgg la loolu moom laa yaakaar ne moo jara xeex ndax ay couleur dëgg la mën naa màndargaal menn mbir waaye jëf yu wér yoo xam ni xam nañ ne lii jëfi góor jigéen la ña ngay marié ña ngay xeesal ña ngay takki jaaro ay góor yu ne léng-léngéeral soo déggee seen baat te gisoo leen danga naan ay góor ay jigéen lañu ay góor boo déggee seen baat te gisoo leen danga naan jigéen ay wax te boo leen gisee ci seen jëmm nañuy wiccaxoo ñee ngay taasu ñee ngay regaju ñee ngay rékk-rékkal ñee ngay sol ay yërey jigéen ñii di takki laa jaaroo ki lam ñee di def seen karaw façon boo xam ne bii ku ne xam na ne kii mënees na koo boole ca ñooñee te loolu mi ngi am ci réewum mii kon kay loolaa gën a jara xeex ay drapeau dëgg la drapeau bi su màndargaalee ne góor jigéen la ñu koy jël di ko banaliser lu jara xeex la lu jara taxaw wax la waaye kon léegi nañu wax ci ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci réseaux sociaux yi duñu benn duñu ñaar li ci gën a garaaw mooy ay xale yu ndaw ñoo xam ne ñi ci diggante fukki at ak juróom-ñett ñaar fukki at ak juróom ña ca gën a bari booy moytu ak guñu fanweeri at ñi ngi ci réseaux sociaux yi TikTok bi du ci jeex kon loola lu jara lijjanti la su fekkee ne lijjanti waaye noo koy lijjantee nan nga koy lijjantee yow citoyen nga amuloo droit di dem ci sa moroom citoyen di ko joxar bi baaraam parce que loi réew mi moo tëdde noonu li nga xam ni moom la loi bi waxul melokaanu doomu aadama te pourtant melokaan yooyu du yu baax waxaguma ñu àgg ci di def acte contre nature waaye am sa doom ju góor mu romb la di wiic wala muy watari kooku ku ne xam na ne ñaaw fa la yem kon kay nañu xeex yooyu nga xam ni mooy lii raam jëm ca ñag ba kon na xeex bi tàmbalee ci biir kër yi di xool xale yi di leen contrôler di xool ñan la ñuy amal rapport ñan la ñuy amal relation fi ñuy dugg bu ñu jugee école ñan la ñu am xaritool ca école ba yooyu yépp yu jar di bàyyi xel la yombul la lijjanti nag parce que mënoo di mayaada di bakka gay waaye liggéey bi ci yu gën a xóot ay couleur fa la nekk parce que couleur bi mën na bañ a intéressé xale bi mën na ko sax bañ a xam waaye di am ay àndandoo yu mën a lëmbaajam xelam wala muy seetaan ci internet nag loo xam ni moom am àndul ak couleur waaye moo yées couleur fuuf ndax góor guy takk xef dégg nga poosé ay bëñ dagg sa yéen dégg nga xeesal léeg-léeg sax nga seen ci ñuy lettu réew mii kat lëmbaajoona nag lëmbaajoona trop te loolu bu ñu ko boolee ci ñaawteef yi wax dëgg yàlla fa la nattukaay di mën a yem baat yi ngay wax nit ñi di ko wax dama ne man waxuma nañu toléré lii baat boobu laay dellu si parce que je crois que moo nekk ci vidéo bi ñu mujj a def néew ma ñu toléré lii wala lee man toléré wu ma man ku ma xam-xam ni dama xaw a teengal sax donte nag awuma ci droit ci kenn ci sama bopp laa ko am ak sama njaboot li may wax ku mu gëm ku bëgg nga jàpp ku bëggul nga bàyyi waaye li wérte wóor mooy réew mi mëneesul ni nangam buñ ko toléré ba pare di toléré leneen loolu laa wax man wax dañ koy dégg su fekkee ne kay defar la nañ dindi lépp laa wax amul lenn luñ ci war a toléré bàyyi la ca des bu Ousmane Sonko ne homosexualité dañ ko toléré ma ne déedéet kenn waru ko toléré dañoo war ko bañ di ko bañ jusqu'à la dernière énergie foo taxaw lépp noo mën a manifester ne àndoo ci nga manifester ko ouvertement ci wax ci jëf ak ci taxawaay waaye dama ne réew mi mooy réewum tolérance loolu laa wax ndax dañoo toléré ba jéggi nañu dayoo fii nit ñi dañ fiy wax yàlla lu nekk di ko wax yonent bi te kenn du leen tudd nga jàpp ne kon ci biir tolérance la dugg déedéet tolérance zéro la war a doon ci loo xam ne lii lu xaraam la wala loo xam ne luy yàq ab société bu ko defee ñu yamale kàddu yi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.